asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen juróom-benneelu vidéo ci cours bii di Microsoft Office Word maanaam seen cours bureautique ñu tàmbali woon di leen jàngal Word tey nag muy seen juróom-benneelu vidéo kon chapitre 6 bi nag mu fas yéene leen leeral lu jëm ci wàllu menu bii di paragraphe ak yi mu aju yépp ak lan mooy retrait lan mooy espacement yooyu lañ leen fas yéene jàngal kon ci cours bi. ngir ñu mën leen ko leeral nag dañuy daal di dem ci document Word bi ñu ñëw ak ay paragraphe kon fii am na document bu ànd ak ay paragraphe yoo xamante ni paragraphe yu xaw a bari la ñeenti paragraphe par exemple léegi nag bu ñu seetloo ne suñu paragraphe yépp dañ ko aligné à droite nan nga xamee dañ ko aligné à droite ndax gis nga boo xoolee fii à droite dangay gis ne texte yëpp dañoo tolloo alors que fii à gauche tolloowul xaaral par exemple bii icône bii ngeen gis nii mooy aligné à gauche dama juum aligné à gauche laa bëggoon a wax donc boo xoolee bu texte bi aligné à gauche non seulement fii dañ koy sélectionné waaye da ngay gis ne à gauche fii yëpp dafa tolloo waaye à droite tolloowul kon bu fekkonte da nga bëgg def contraire bi aligné à droite donc fii ngay ñëw gis nga boo tegee rek dafa lay wax ndax da nga bëgg aligné à droite donc boo aligné à droite contraire bi lay doon maanaam à droite texte yi day tolloo waaye à gauche kon du tolloo. bu la neexee nga centré sa texte gis nga lii mooy centré kon aligné wu ko à gauche aligné wu ko à droite waaye daf ko centré su fekkee da nga bëgg nag mu aligné ko à droite ak à gauche yëpp da ngay bës fii mooy justifier donc gis nga justifier kon texte bi aligné na à gauche aligné na à droite bu la neexee nga sélectionné paragraphe yëpp nga def contrôle A mu sélectionné lépp nga daal def kon justifier gis nga mu daal di aligné kon lépp loo xamante ni moom mooy paragraphe yi nga xam ni moom nga saisiroon leneen li ci toppaat mooy ñu xool lu jëm ci wàllum retrait donc retrait boo ko déggee mooy gis nga bouton bii nga xamante ni bouton bi nga xam ne dafa am kon maanaam lu jëm ci wàllum retrait yi donc bu ñu xoolee ci misaal mën naa sélectionner benn paragraphe ni nga ñëw fii ba tey ci onglet paragraphe nga xool gis nga retrait baa ngi nii donc retrait bi nan nga koy indee pour nga def retrait bi boo sélectionner paragraphe ba pare mën ngaa cliquer fii wala nga def clic droit daal di ñëw paragraphe fii paragraphe donc mu indi la fii donc retrait bi mooy espace bi nga xam ne moom nga jox paragraphe bi mën na nekk à gauche wala à droite donc par exemple su fekkee dama nekk à gauche defal ma 3 centimètres xaaral ñu bind ko directement 3 centimètres à droite aussi ma ne ko 3 centimètres ma def nii gis nga texte bi def na retrait 3 centimètres à gauche ak à droite maanaam dafay wàññi texte bi à gauche ak à droite kon loolu mooy li nga xamante ni moom la ñuy wax retrait leneen li nga xamante nag lu jar a bàyyi xel gis nga bu ngeen xoolee règle bi fii règle bi maanaam fii mu yam da lay wan ne paragraphe bi fii la tàmbalee bii da lay wan ne paragraphe fii la yam waaye icône bii nga gis moom lay wax retrait bi bi ñu bàyyi à droite fan la commencé ak retrait bi ñu bàyyi à gauche tamit fan la commencé donc à gauche ak à droite kon yooyu aussi muy yu jara bàyyi xel retrait bi nag am nga xaaral ma delloo kon lii na meloon bu la neexoon nga ñëwaat ba tey kon fii nga daal def fii mu def retrait première ligne donc mën nga ñëw première ligne nga def mun la ñaata par exemple ma def 2 centimètres ma def ok li muy def mooy dafay bàyyi 2 centimètres ci première ligne bi dafay appliquer benn retrait waaye 2 centimètres rek lay bàyyi léegi bu fekkente ne da nga bëgg appliquer ci paragraphe yëpp donc da ngay sélectionner paragraphe yëpp bu la neex nga def clic droit nga dem paragraphe après fi mu def retrait première ligne nga jël retrait première ligne mun la ñaata ngay def retrait mu def 2 kon paragraphe bu nekk dafay appliquer retrait première ligne gis nga kon nii la paragraphe bi bàyyi na retrait première ligne fii mu def ba bàyyi retrait première ligne ak fii yëpp kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy retrait première ligne mën nga aussi définir lu ñuy wax espacement avant ak après paragraphe bi par exemple su ma jëlee paragraphe bi
ma def clic droit dem paragraphe léegi fii dina ma laaj ab espacement avant ak après léegi xaaral ma def 3 fii aussi ma def ba ma def 30 def 30 fii ma def 30 30 points avant espacement avant ak après donc gis nga kon avant texte bi bàyyi na 30 après texte bi bàyyi na 30 donc lii mooy espacement ak kii ci kaw ak ci suuf kon ngeen jàpp espacement avant mooy fii espacement après donc moom mooy fii leneen li ci toppaat mooy lu jëm ci wàllu interligne yi ñu dem def clic droit demaat paragraphe donc nga gis lii mooy interligne bu fekkee simple d'habitude 1 la interligne nag mooy espace bi nekk ci diggante ligne yi loolu la ñuy wax interligne donc bu dee simple 1 rek lay doon bu dee 1,50 gis nga bu dee double 2 lay nekk et cetera donc loo gën a sori rek mu gën a baax bu la neexoon aussi nga ñëw définir ñaata lay nekk par exemple ma def 20 gis nga interligne espace bi am entre lignes yi gis nga mi ngi noonu donc day def 20 centimètres entre lignes yi donc xaaral ma annuler donc loolu la ñuy wax interligne donc da ngay daal di ñëw paragraphe après nga tànn sa interligne ñaata su ma neexoon ma def par exemple 10 mooy tekki ne gis nga day espacé donc noonu lay doon ñu delluwaat def paragraphe clic droit paragraphe interligne ma def 3 gis nga ligne entre 3 lignes entre ligne bu nekk mu appliqué fa 3 centimètres kon loolu mooy liñ leen indiloon tey ci wàllum paragraphe bi am na yeneen nag yoo xam ne di ngeen ko jàng waaye ngeen xam rek gis nga kon lan mooy interligne donc fii gis nga bu la neexee di yokk interligne yi tamit à partir de fii directement waaw kon loolu lañ leen indil tey ci cours Word bi doon leen jàngal kon lu jëm ci wàllum paragraphe yi ak lépp loo xamante ni moo aju ci retrait ak espacement kon ñu leen jox daje ci fan yi ci beneen vidéo ba tey ci seen plateforme Akan Mentor